Modou Lo aussi dafa bëgg a relever défi dafa bëgg a def lu kenn musul def mooy téye roi des arènes ba mu doyal mu jël ko jox ko rakam Franc parce que gis na ni Franc yegsi na tey Franc ku Modou Lo di bëreel Franc mën na bëre ak moom kon tey moom it jàpp na ni dafa war a téye roi des arènes bi ba war a jeexal jël ko jox ko ki nga xam ne mooy Franc moo tax mu nekk combat boo xam ne combat bu am solo la ñuy woo sponsor yi ñu gën a jàppale Albourakh parce que tey jii di yaakaar naa ne lépp lu ñu mën ñu ngi koy def fi mu ne yaa ngi wax combat Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Modou Lo mais ñu ngi dox ay yeneen combat ci suuf sponsor yi kay góor a boo bëggee dégg-dëgg waaw ñoom ñëpp ñu ngi fëgg buntu combat bi parce que xam nañ ne c'est le meilleur combat de l'année lépp lu waay soxla ci visibilité nee naa la soo ñëwee di nga ko am lépp lu waay soxla ci jaay sa produit soo ñëwee di nga ko am parce que c'est le meilleur combat de l'année kon jàpp naa ni daal bis la boo xamante ni ñu ngi ci jëm ñuy ñaan Albourakh yàlla suñu borom dafa leen ci ndam di féliciter Baye encore une fois parce que it li tax ma koy féliciter mooy promoteur bu nangoo déglu la man mii di wax yow dama toog 2 jours ñu ma woowu démb la mujjee déggante téléphone te chaque jour mu ngi lay woo di la laaj xalaat ci li nga xamante ni ci la jëm bu mel noonu nag soo nekkee ak moom vraiment da nga koy ñaanal lu mu dugg loolu muy def xam-xam la xam-xam àddina da ngay partager sa xalaat vraiment muy nit ku baax di nit ku yaatu Baye vraiment ñu koy féliciter di ko ñaanal journée bi yàlla defal ko ci ndam yaa ne Modou Lo moo man Sa Thiès foo ko teg loolu nag dama doon farce loolu laa bëgg a dégg mais bu caan jeexee njuga man li ma gëm mooy léegi dama seetaan ban annonce xam fan laa ko seetaanee mooy bi ñuy dem bi ñu bëgg a def signature bi am yaram Canada gis naa Sa Thiès di wax solo benn débat bu weex mais li gis naa ko ci état de waaw te combat bi des na de c'est au mois d'avril leen rek gis nga fit bi moo des ko amul fit Sa Thiès na wax dëgg man benn non bëri na ak moom lu tax nga ne amul fit fit bi moo des lu tax nga ne amul fit comme lan ni muy bëree xool ko ak Malick Niang ni mu ko bëree même bii ni mu ko bëree sax fit bi des na fit dafa des combat mag da ngay xool ko ak Malick Niang perraay déglu ko amul combat mag rëg-rëg est-ce que xam ne Sa Thiès mën na daan rëg-rëg 2 fois mais bi mu ko daanee première fois rek gëmatu sax mën na ko daan deuxième fois yow da nga gis ne Sa Thiès dafa ñemewul fit wi moo des Sa Thiès amel seen nu mu rek amel seen yoon la mais combat bi man li ma gëm mooy Modou Lo mu ngi doog am nag combat ci xale yi nag waaw parce que bu dee doole ëpp ko te Sa Thiès mën na bëre combat bi bu ñëwee comme fit bi mu andi Sarko xam nga ko Sarko dafa xabtal wax signature contrat yëpp gars yi dañoo ko xabtal noonu mu xabtaloo signature contrat yi di bi ma xaate di dóore di may bañ ko may jàmm fit woowu bu ko andee boobu lay wax naa Sa Thiès bu amee fit dëgg fitu lamb non nekkul fit mais fitu lamb laa wax bu ko amee dëgg ko moom Sarko xoolal bëre ragal bi xoolal bëre ragal bi xoolal bëre rabeta bi waaw abu ma ñëw dëgg la damay pare bu li mu andi Sarko laa wax ci fit kii mën a bëre ci bëgg combat bi parce que comme Sarko damaa gis mu bëgg combat bi bëgg gu mittee nga xam sax même buy wax sax day énervé jërëjëf loolu la war a andi ci Modou Lo bu ko andee parce que am na doole nag te it Modou Lo mën na bëri mais Sa Thiès Balla Gaye mi daan Modou Lo man dama jàpp sax ne Sa Thiès ko gën a wóor bëri ci bëri abu noo gisee combat bi lii wulli wax sax tuuti dama ciy tontu tuuti parce que dafa ñëw ne mu ne Sa Thiès amul fit bi muy bëreeg Sa Thiès bu saa ñàkkul fit day daan Sa Thiès moo njëkk a déclenché xeex bi waaw non xaaral damay déraillé waaw ngay da ñëwaat na ci biir da ciy ñëwaat da ciy incité tuuti mooy saa bu ñàkkul fit moom bi arbitre prix moom moo déclenché xeex bi contre moom ak Sa Thiès saa def excuse saa fekk fu pompe ko ay épricule mu bàyyi Sa Thiès daal koy daan bàyyiwuma de gis nga Sa Thiès kuy am fit moo koy daan chaque jour ci làmb parce que jàpp ne lu mu gis da ko war a jeexal ma ne contre Zarko boo xool dañ koo téye dañu ko dee xeexee beneen loxo beneen bi bu mu jóg parce que Zarko ñëpp xam nañ am na mënin saa bu la jàppee sa flanc lay bëgg a jaar ñu ko saa booy xeex Zarko xeex ak moom benn loxo rek cokkaas ko saa bu jógee di nga ko mën a taru jàpp ko Modou Lo jaaxalu ñu ci bëre déedéet ko dañ ko constaté mbër yi mu daan yëpp ci xale yii nii ku ne xam nañ lim la daanee te ku ne mën naa indi argument ne la Modou Lo li la daanee kii li la daanee kii li la daanee kii bi muy daan Boy Niang boo indil combat Modou Lo Boy Niang nga teg ko Boy Niang benn loxo la xeexee benn dañoo respecté benn téye benn loxo bi nangu ko xeexee te Modou Lo dafa xeexoo ay failles parce que dafa sukk ci kanamu Boy Niang te Boy Niang muy mbër mu direct Boy Niang réservé benn loxo bañ a di jàmm Modou Lo rek lan moo teewul gauche bi ñëw benn loxo la doon xeexee. image baa ngi noonu. xoolal Modou Lo failles yi Modou Lo xeex lii failles yi mu xeex nii contre moom Boy Niang mooy crochet droite boobu jaar ci kaw mais Boy Niang loxo bi lan moo ko téye crochet yi lan moo tax Boy Niang dóoru ko
ñëw songu mu gàtt mii nii beneen bi dafa ñëw bëre ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé Ama mënoon na daan Modou Lo indi na fit wi indi na jom bi mais indiwul doole ji mu nax ko daan ko bi mu bëre ak Siteu indi na doole ji indi na ngemb lu mën a daan Modou Lo mais gëmutoon ne mën na koo daan ci bis boobu noonu moo tax mu ñàkk combat bi ñun dañoo liir Modou ba pare xam ne porte yi dañ mën a jaar ak waa ji porte yi mën a jaar ak waa ji porte yi mën a jaar. gëm nga ne Sa Thiès mën na am dara ci Modou. 5 minutes duñ ko def. ah mais Abou yow li ngay wax nii ci ay mbis da nga am ay. déedéet bëre billaay bëre. ay sëriñ doon la ko tënk. sëriñ fan sëriñ avant moo ñëw di nga père suñu père mi da koy wax père Mansour nee na balaa sëriñ ñeen ñëw entraînement ba woo koŋ am doole ji woo koŋ wóor Sa Thiès gëjoo koo gis ci réseaux sociaux yi. Sa Thiès waaw. loolu wut dafa am lu ñu bëgg ci combat bi am lu ñu wane yi gars yi di tëb di dal nii bu ñëwee. yaa ngi wax ak entraîneur Modou de. waaw père xam na. en juga. dama bëgg muy déglu nag. Abu nag problème mu déglu la am. dama bëgg ngay déglu nag. boo déglu nga dal posé. combat bi gën a parce yomb que fii nit ñi ñuy combat bi déglu gën a yomb ci ñun muy Sa Thiès Modou Lo la. nit ñi ñuy déglu ah jël bi gën a yomb ci ñun. nit ñi ñuy déglu. bëre bi moo di bëre boobu gondiwul Sa Thiès ci bëre te gondiwuñu ñun ñii tamit. mais Abu Modou ndaanaan la de. ak a doon ndaanaan mais dafa dajeeg xale boo xamante ne dafa am lu mu soxla. Modou takkusaanu Modou Juga. Góora Juga mën ngaa toog tey wax ci Modou nii mais takkusaanam du ay fodé. am na combat de. léegi nag dama bëgg nga teg sa baaraam foofu mu ñëw parce que àdduna moo ñuy déglu te waxtaan bi dafa war a am njëriñ. te nag ki ñuy déglu mooy ñu ñuy déglu mu ñooy suñu buur. dëgg la. nee nga bëri Modou gondiwu la. liir ngeen ko ba mokkal ko. dëgg la am nga ci droit. waaye nag dama xam ne Sa Thiès mbër waajal la champion dëgg la. champion dëgg la nangul nañ ko champion. waaye nag fi ko Eumeu Sène àgg. daan ko mu àgg na fa Modou Lo ñett yoon mënu koo daan. fi ko Boy Niang àgg daan ko Boy Niang àgg na fa Modou Lo mënu koo daan. dëgg la dëgg. Sa Thiès daal dafa gaaw danaa koy dégg sama nopp yi lu bëree bëri Sa Thiès aka gaaw Sa Thiès aka gaaw. te danaa koy dégg. waaye Sa Thiès bu ngeen taxaw naan mën naa bëri ci kanam Modou Lo léegi Modou Lo moom léegi fu ngeen koy teg après bu ngeen jógee ci Sa Thiès fan ngeen koy classé fan lay nekk. non Modou kenn werantul mun a bëree. mun na ko bëri lii ba pare kay mokkal ko lu mbokk yi daanaka. maanaam mun na bëre. Modou kenn weddiwul ndaanaan bi Modou Lo nekk ci làmb mais làmb nag dafa am nu muy doxee nag Papa Diouf. yow rek lay déglu Modou Lo dafa bëre ay combat ñu gis ci ay failles yoo xamante ne ñun lii buñ ko exploité liggéey ci ak Sa Thiès mu am ci ndam. waaw. ngeen ko lijjantee. en tout cas daal buñ ci liggéey ak Sa Thiès combat bu am solo la. buñ ci liggéey ak Sa Thiès ci ci failles yi gis ci Modou. waaw yi mu def ci làmb failles yi mu bëre ci combat yi passé. waaw. li mu bëre ci ay combat yi mu passé. waaw bu ngeen liggéey ci fay yi. bu ñu liggéeyee ci failles yooyu noonu. am ci ndam. am ci ndam. waaye te yéen ñii ànd ak Modou Papa Diouf. waaw. yéen conseil ngeen njëkk a conseil Modou mooy bu la Sa Thiès. xamoo luñ koy wax xamoo luñ koy wax bul waxal rek wax say wax rek. yow kay waxal say wax rek fi la ko waxee. waxal say wax rek ko Sa Thiès mu ngi si ngeen Modou Lo. ma ne saa daan ko jënd bu dama xaw am ci lam. waaw yow daal déglu fi la ko waxee waaw dama déglu da ngay déglu. da nga ne xanaa fay peut-être Modou Lo dóor ko mu daan wala ñu bëre ci biir xeex am fu jum rëpp. ma ne mais ñu bëree léewtoo jaag wure. may ma tuuti am jaay joxal Diop ba saa ne càpp. ay waay abu dee déglu woo. ah loxo dara gémmiñ waaw waay. léegi dégg nañ da nga ne fay yi Modou def da nga ne fay yi Modou def bu ngeen ci liggéeyee ba ni Sa Thiès Sa Thiès dana ko laaj parce que fay yi xam ngeen ko. waaye fay yooyu noonu bu ñu ko liggéeyee ba fay yooyu amatul nag léegi ni ngeen def. non fay yooyu mënut a denc ci làmb mbër dafa am na da koy judduwaale. waaw abu nga baal ci làmb. abu yow lan nga ci làmb. xool indi ma Ama Baldé xoolal fay bi. Mansour dégg nga Ndiouga ak Abu ak Wuli ak Góora li ñu wax ci combat bi yaa ngi doon wax ci émission yi la ñu génni ci wàllu état de forme ci doole mais Wuli am na lu mu wax léegi ci Sa Thiès nee na gisaat na ko mais mel na ni mu ngi liggéey. c'est que man laay samay wax ci làmb dafa am ci ay cotes yu ma koy teg du ma wax pour sayte mbër mi waaye damay wax loo xam ne si conseil lay doon ci mbër mi man noonu laay waxee Abou Sefa li ma lay xamal yow mooy man du ma wax ci Modou Lo xamata du ma wax ci Modou Lo li ma wóor te wóor mooy Modou Lo bésu làmb ji bu ñëw impact lay indi déglu ma rek lu mat sëkk lay indi xam nga tax moo ko dafa mën préparation combat nit booy wax da ngay wax te yàlla tax dafa mën waajal combat bu déparé tey gëj a entraîné jël combat di ko waajal dafa am nu mu koy waajalee
premier départ mooy physique rek lay def ak corde assouplissement bâton tapis xam naa ko de moom xam naa ne xamul sax ne xam naa ko waaye xam naa ko moom loolu lay def ba en temps ba yaram yëpp naay tendre mu doog commencé musculation contact diin musculation contact diin loolu la Modou Lo di bu ñu demee ba nga xam ne si combat bi dafa toll ci ay 1 mois 2 mois musculation diir lourd lay def xam naa dina toog fenn xool na permanence su jub bi baabu garaaw a ngi nii diir lourd lay def ba xam ne boobu boo ko ëppee li nga ko ëppee bu ñëwee dana yor kattan boo xam ne da lay tenir yow. mais Mansour li nga wax dëgg la non dama lay dugal foofu pion mais contre Siteu Modou Lo dafa sonn. bokkul dafa jël poids. dafa sonn maa ngi bokkul Abdoulaye. waaw. ñoo fa nekkoon woon Gora Ndoye. ñoo nekkoon woon ci plateau bi waaw def na 2 semaines. njógaa nga ci biir groupe bi. dama ma gis ko mu toog ci banc. ma xool pooj yi lang. ma xool bind bi du bind bi mu bëree woon ak mooñ Boy Niang. du bind bi mu bëree woon ak Ama Baldé. ci biir groupe bi laa ko laa ne bind bii ma gis Modou Lo yor ko su ko bëree ak Siteu dina sonn ci làmba ja. dëgg la wax naa loolu wax moom. kon loolu laa fa mujj gis. parce que dafa jël poids bu bëri. ba pare yaram bi rafet. mu def musculation bu yaatu. yaram bi rafet mu luur. te moomul loolu. dëgg la li nga def mooy su Siteu nag woon a jeexal combat bi ci saasi ak moom. mën naa am problème mais Siteu da ko may distance may ko temps. may ko temps ba sa waay épuisé. dégg nga wax ci wax. Modou Lo bëgg ñëw jeexal combat ba par force. te Siteu ne ko doo ko fi jeexalee. mais dama ni contre si Sa Thiès mii. li ma lay xamal mooy buy ñëw day indi doole pire fi laa ko fooy dégg man su may conseil xam nga kan laay conseillé Sa Thiès laay conseillé dama bëgg nga yóbbaale lii soo demee bu fekkee déglu na ma baax na bu fekkee déglu ma nga àggee ko loolu mu ngi lay seetaan sax boo demee Sa Thiès laa bëgg dolli Sa Thiès bu fekkee dafa def entraînement bu musul def ci làmb ñu teg ko charge yu métti mu abstenir ko bay wàccu ci làmb ji ci entraînement yi def musculation lourd ba os ak bind Sa Thiès ni mu toll nii mu lépp matte ba pare bu jógee foofu ngir yàlla làmb ji làmb mbooloo la làmb ji làmb mbooloo la waxuma coow lu bëri ak mbooloom buru barax dëgg la waxuma loolu làmb bi mbooloo la ñeent ñu am xam-xam wala ñett ñu am xam-xam ñu teg mbir mi ci yoon waxtaane ko ba mu dee ak avec grand frère am Balla Gaye dëgg la avec grand frère Balla Gaye mu boole ko ci yëf teg ko ci yëf yi teg ko devant di ko déglu mu dem jéegi ay borom xam-xam yoo xam ne si soxla wuñ ci moom 10 000 parce que gars yi bu ñu soxlaa sa 10 000 du ñu la wax luy dëgg. boo wax rek ñu ne yow dañuy suweer mais ku koy wax dëgg wax ko ni ko na dem wuti mboolem ne wuti xam nga mooy lan mooy mboolem géejawaay yi. dem wuti classe ki nga xam ne ñoo tëgg combat bi ak seeni nit. ñu dar ko bésu làmb yi bésu mbooloo la mbooloom personnalité. dem jëli douanier ba. Pape Mama ñooñu classe googu dem jëli la ñuy ëmb ko ak ñoom jaww. bu ko deful bu ñëwee ca làmb ji Modou Lo il est très dangereux. mu ngi yor benn gëdd boo xam ne yër ci suuf siggi nga gëdd ko mu daje yu dur la laal. te bu la ko duree noo mën a toog da ngay wàcc. na ko Pikine dañuy wax si Modou Lo xam nañ ko ñëw. jërëjëf. may ma ñëw. waaw may ma ñëw. ñun lu ñu wax ci Modou Lo xam ni ko tax daf ñoo daan. dëgg la. waaye Modou Lo lu mu wax ci waa Guédiawaye xam na ko ndax dañ ko daan. ñu ko daan làmb lay comme ça. jërëjëf papa yàlla nga gudd fan waay. Gora di wax aussi ñaari mbër yi le 18 octobre. la ñuy def seen première face à face fële ca Canada. di wax aussi ne vendredi bii ñu jëm ci la Balla Gaye ak Siteu di def seen dernière face à face fële ca Bantamba TV ak Alburax. Bantamba TV ñoo koy wone ak Alburax muy loo xamante ne nii aussi amateurs yi doon nañ ko xaar mu nekk seen dernière face to face parce que diggante bi Balla comme dafa jóge woon ci blessure doon faju yàlla def na tane na léegi nag vendredi la seen dernière face to face ci Bantamba TV ak Alburax à 21h ci guddi gi rek dernière face to face bi 21h loolu nekk loo xamante ni vraiment lu àdduna yëpp doon xaar la parce que depuis combat Balla Gaye Siteu ba léegi coow li bari na Siteu joxaguñu ko couronam Siteu defagul dernière face to face Siteu nangam Balla Gaye dafa blessé Balla Gaye blessé wul coow li bari na mais yaakaar naa ni Balla Gaye comme ni ma ko yàgg a waxee rek sportif la
tey Siteu Balla Gaye moo ko may chance mu bëreek moom yàlla suñu borom dogal Siteu daan ñoo war a jàkkaarloo. ñu war a def seen dernier face to face ajuma incha allah fii ci Bantamba TV ñoo koy wane ak Albura bii di ñëw waaw mu nekk loo xamante ni tey waaw lépp waaw vraiment waaw mu nekk waaw nee na ñoom du ñu erreur waay du ñu juum dëgg la te la ñu waxoon ci commencement bi ñu taxawal trophée boobu waaw moo ne ci ñoom ba léegi non loolu moom yàkkamtee am rek waaw yàkkamtee am rek dëgg mais dal bu amee rek dëgg la ñoom dinañu trouver solution moom Baye Ndiaye dëgg la ndax nit la koo xam ne si waxuma ko pour lu ko neex dëgg la mais lépp lu mu taxawal ci trophée ba dana ko def ndeysaan parce que Seydina Mohamed ñu bañ a yàkkamte rek ñu daal dëgg la heureusement que nag àjjuma la ñoom ñaar kenn dafa feebaroon gaañu ci tànk ndeysaan dëgg la ñu war ko may patient mu ñëw bul fàtte nii Balla Gaye du bañ loolu ñoom bàyyi duñ ko bañ ndax bërki démb bi Balla Gaye daane amee victoire bu rëy ba contre Yékini dafa naa dellu si waat dañ def daf ñuy jàkkaarloo dëgg la Balla Gaye jël ay bagage jox ko kaamil non lii sport la sax waaw sport la yaa ngi dégg xam nga ay mbër ñaari xam nga ay mbër il faut que mu am ku gagné am ku perte donc ki perte aussi sportif la Balla Gaye honnêtement boo xoolee visiter carrière am même keroog bi mu daanee Yékini ak jël boobu ni mu rëyee ak fi combat boobu toll woon dafa oññeeku daw di ko jëli di ko yëkki Balla Gaye numéro 1 sax a ko téye mais boo xoolee sur 20 et quelques combats 20 yëpp ñi mu daan da leen yëkkati parce que Balla Gaye aussi ak lu nit mën a waxati da nga koy waxal jikkoom xol bi dafa rafet sportif la te xam nga lu tax Balla Gaye doon sportif góor a fii laa la koy waxee dafa gëm boppam dafa gëm boppam te dafa gëm ne dafa mën a bëre xam nga góor a mbir mi boo ko mënee day oyof déggoo woykat ba nee na lu waay mënul neexul ñi nga gis ñu gàddu affaire bi yëpp di daw ak moom affaire ba diis ci ñoom dañ koo antalul affaire bi boo ko mënee dëgg-dëgg fi ma ko dégg barki démb fi ma dégg Balla Gaye barki démb foofu ku fa dem da ngay bëriwaat maa la ko wax donc nit la koo xamante ne nii moom man leer na ma ne bi ko Siteu daanee ci salle de musculation la bi ko Siteu daanee ak la ma gis mu koy def gis nga bi ko Siteu daanee dafa oññeeku félicité Siteu te Siteu war naa mën a daan Balla Gaye xam nga lu tax xam nga lu tax Siteu war naa mën a daan Balla Gaye mais Mansour ci histoire làmb boo ko visité ci ba làmb doonee làmb ba léegi mbër yi féete ndaw ñoo fiy jëlee mbër yu mag dëgg la loolu yàgg na ci làmb kon donc tey boo gisee sax mbër yi xam nañ ko moo tax ñoom Ada Fass ñii ak ñoom Liss Ndiago di laaj ay Lac 2 parce que xam nga lu tax non seulement bëgg nañu xam nañ ne ñooñu peut-être nekkatuñu à 100% de leur moyen bëgg nañ leen daan ba pare bëgg bokk ci coow li waaye nag daf ci am mbër yoo xam ne soo dawee teel leen jëli daan leen taxul nga marqué point waaw tey xam nga dama ne léegi mbër mu amul chance ren doo bëre yaa ngi dégg xam nga lu tax ma wax loolu mbër yu mag yi fi nekk à l'image de ñoom Balla Gaye ñoom mu Eumeu Sène ñoom Modou Lo mbër yooyu boo leen limee Eumeu Sène moo ci ëpp chance su bëre parce que mbër ga yàgg na te ca taay ba la tey xam nga Balla Gaye Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon mais boo tegee ñoom ñaar ci balance Balla Gaye moo gën a nekk mbëru askan wi dëgg est-ce que yaa ngi dégg loolu la ñuy wax icône xam nga tey icône raay doguma la rek icône boo dégg ñu am la icône mënu fi 10 mbër yu ne yu génnandoo il faut am benn icône bu ñu ne waaw icône bi mooy ki nga xam ne bu dee bëree day mel làmb ji tey mooy feetu làmb làmb ji day rëy ba pare mu nekk mbër moo xam ne si ku am coow lay doon ci moromu mbër mi